Serigne Saliou daan na wax ni ku ma rus ta fekk xel comme rusuma laa teg ci loxoy Sëñ Touba. koom yéen ñi bëggi koom te bëgg ay doyam yiñ tudde sëñ bee yéen gaa yi xel koom yéen ñi bëggi koom te bëgg ay doyam yiñ tudde sëñ bee kon gaa yi jugu leen ci waar wi gaaw leen palaas yi tëj leen ko ñu wuy ji sëñ bee li tax ma woo leen fàttewu leen yéen ndax daaw de mun ngeen ci tooli sëñ bee ratoo ki foor seet yu ñëw yu am jaat ñooy jërri bam seet di tonni naaw bee man maa ngi sàkkoo kuy ñëw na faagu ay xooti saako ndax gaaw na ci roñ bee ñu ñëw ko baar la yu tol ni maad la ba buñ ni óobu la ñu tol ni naaw bi ku bëgg kaani na wuti kaani ndax kenn du kaani suñ añ bu mag bi ndax ñii dañoo weer ñii ñàkk ay ak weer xam li dafay fayar ñu togg añ bi ku xëyul na gontu indaale pontu indaale martu baax na ci tool yee soxna yi am gaawaas nañ wax sëriñ aas mu sarse bam fees indaale beyeñ bi soxna yi am gaas nañ wax sëriñ aas mu sarse ko ba mu fees indaale beyeñ bee ndax buñ amee meew ñu mën ko jee meew gaa yépp ñëw teew wàcce pukeer bee ndax buñ amee meew ñu mën ko jee meew gaa yépp ñëw teew wàcce pukeer bee